gars yi tey dama dugg sur le net di xool vérifier ay discours Yaya Jammeh xool ko xoolaat ko dégluwaat discours yi gars yi ci sama xalaat man ak li ma yaakaar dafa mel ni Yaya Jammeh kon lii moo tax arrangé wul yenn njiitu réew yi. ndekete ñun Afrique ñun ñoo soxor ñun ñoo nekk ñun ñoo ñaan gars yi Yaya Jammeh nag ay kàddoom dafa xaw a xorom mais dañuy dem gars yi ñu déglu ji Yaya Jammeh ñëwaat gars yi ci ñaari étape laa bëgg ñu dégloo ko Yaya Jammeh après Sénégal ngeen toog ngeen xalaat Yaya Jammeh ñun ñu ngi ci erreur ndekete ñun ñu ngi ci erreur ndekete nan dem dégloo Yaya Jammeh gars yi daal di ñëwaat. amul koo xam ne dafa dof ñëw ba fii suma réew nga ne ma bàyyi ko jigéen ñi ñu seet naa dog sa lu bon bi nit yu xalaku seen xalaku waaye duñ ko indi fii ñun jaral nañ ñu lekka suuf jaam yàlla lekka suuf waaye jaamu ndax tubaab bi ñëw fii wax ma ko ñu seet ku bugg a góor jigéen pour ñu am right nañ leen jox visa free ñu dem toog foofu waaye fii ku eggati nga ne yow góor nga def sa boppa góor jigéen loolu naa ko dog yow am loolu loo promote mooy bàyyi góor ak góor ñu sëy loolu fu ñu ko wér ku ñu nax nga ne dangaa jaay sa right fii as góor jigéen dinañ la rey comme xaj maa ko wax naka la ñoo génnee rafle su fekkee ne góor yi yéen a nga continuer di toog ba bañ a liggéey suñu amee projet ja liggéey foo nga ne yéen góor yi dinaa leen dimbali every year xam ngeen ne dama de yónnee nit Mecca waaye léegi as from this year su ma yóbbu 5 góor 50 jigéen laa yóbbu. gars yi léegi étape boobu déglu ngeen ko bala maa expliquer joxe benn explication gars yi dama leen bàyyi ngeen déglu deuxième vidéo bi Yaya Jammeh ñi ngi koy laaj ci démocratie muy wax ci démocratie gars yi kon dama leen may da ngeen di déglu nag attentivement parce que Yaya Jammeh ay olofam dafa xaw a xam nga rek moom anglais la. kaana la quoi te kaana du xalaat kon gars yi dama leen di bàyyi ngeen déglu Yaya Jammeh ci vidéo bu mujj bi yaakaar naa vidéo bi yàgg na boobu mi ngi en armée gars yi déglu leen vidéo bu baax gars yi ñëwaat. démocratie fu mu am fu mu nekk nii ñun suñu définition ni démocratie moo am fii si dëkk bi tey démocratie boobu lañ ko ñëpp em ñëpp liggéey doo lekka ñaxi jàmbur. doo sàcca état bi loo xam ne loolu mooy sa warugal pour réew mi nga def ko. gars yi dama bëgg tey ñu waxtaan gars yi Afrique nag ndekete ñun Afrique dina yéex a dem gars yi Afrique ndekete dina yéex a développé gars yi tey dama dugg ci internet bi déglu ay waxtaanu Yaya Jammeh quoi parce que man noonu laay def parfois damay gëstu pour xam. laaj aussi pour xam léegi li ma indi tey dama bëgg ngeen participer aussi yéen ci commentaire yi ngeen wax ma seen xalaat ba xam man ak yéen ñoo bokk gis-gis gars yi ndekete gis nga man ci sama xalaat Yaya Jammeh dafa arrangé wul woon ñenn ci njiitu réew yi man nii laa jàngate ndekete Yaya Jammeh dafa am ñu mu arrangé wul woon ndekete Yaya Jammeh ci li mu nekkoon mooy ak njub respecté doomu aadama démocratie teel a xëy guddee wàcc man lii laa gis ci discours Yaya Jammeh parce que man ni ma dégg Yaya Jammeh mi ngi wax naan Gambia jigéen ñi daanaka ñooy liggéey góor ñi xëy toog nee na boo demee marché la nga fay fekk mooy pël Fuuta wala xaw ma ban xeet moom la fa wax. ba mujj mu ni man sax bu ma yóbbooti màkka comme dinaa def chaque année ma yóbbu ay nit màkka nee na man léegi su ma yóbboo exemple 10 personnes yu góor dama yóbbu 20 personnes yu jigéen ndaxte yéen Gambia jigéen ñi ñoo leen ëpp jom yéen góor ñi. maa ngi jéggal na ci kàddu yi yéen ñi nga xamante ni yéen samay soppe nekk Gambie maa ngi leen di bégg bu baax a baax a baax kon gars yi man li ma jàngat mooy Yaya Jammeh arrangé wul woon Afrique Yaya Jammeh li mu arrangé wul yenn njiitu réew yi moo tax ñu kàmbale Yaya Jammeh fexe mu jóge fa gars yi ñun Afrique bala ñoo xamadi xaw ñoo rey ñun bala ñoo yeewut nañ dee de laa ilaha illallah lu ne tuumaal nañ ko lu ne wax nañ ko ko nag xaw ma am na xaw ma amul après yéen maa ngi déglu seen ay version ci commentaire yi mais lu ne wax nañ ko Yaya Jammeh ay day def nangam ak day def nangam ak day def nangam ak taman li ma dégg nii ci ñaari vidéo yi ma jëlee Yaya Jammeh ak yelleefu maanaam tuutal doomu aadama xeeb nit lekk alali jàmbur sàcc alali réew da ko mas a bañ. président Afrique yooyu nga xam ni daanaka
affaire góor jigéen bi ay jamono indi woon na fi ay wax indi woon fi ay coow tey boo xoolee tey nii Yaya Jammeh loolu mu daan wax tey ñun loolu daa mel dañ koy gis nii gars yi wala dafa mën a Yaya Jammeh lam daan wax dañ koy gis parce que maa ngi ko dégg mu naan bis bu xaw ma góor ak góor di xaw ma lan ak lan kon Yaya Jammeh man sama xalaat bu gàtte Yaya Jammeh dafa arrangé wul woon ñenn jiiti réew yi Yaya Jammeh dafa arrangé wul yenn nasaraan yi parce que boo xoolee affaire yu góor jigéen nasaraan bi bokk na ci li ko dooleel Afrique te Yaya Jammeh musul nangu affaire góor jigéen musul nangu góor gu ni léng cib gox yor soxna yor njabootam di xëy di toog ci keppaar liggéeyul deful dara Yaya Jammeh musul nangu loolu. nga nekk ministre wala nga nekk ci nguur di lekk xaalisi doomu aadama yi bañ a liggéey gox bi Yaya Jammeh buggul woon loolu yooyu looloo taxoon Yaya Jammeh ñu naan dafa naqadi deret dafa soxor.